bismillahi rahmaani rahim mbokk yi kon ñu del sawat ak yéen ni leen ko diggee woon rek ci saadi sawut taallum bu Sëriñ Tuubaa li rabbihim wa rahatul muallim ñu wéy ak yéen ci fiñ ci yemoon ak yéen rek ci buntu bi nga xam ne mooy leeral li nga war a xam ne moo war a nekk yéene ci uti xam-xam muy initiative bi mu war a amee ak jublu gi mu war a am ci wuti xam-xam ak naka la ko war a doore kon faslun fi ma yenu xil mutaallim wa yaqsiduhu fi ibtidaai taallumihi Sëriñ Tuubaa wax ne taallumul ilma na ngeen sàkku ji xam-xam li wajhillaahi ngir jëmmi yàlla bu ngeen di uti xam-xam na jëmmi yàlla ji tax subhanahu wa taala doonal munafasati walif ngeen di jongante rek moo tax ngeen di koy wuti wa tabaahi ak puukarewu ci kaw nit ñi waaye laa taqsidoo bu leen jublu mukk bu leen am yéene mukk istimalatal baraya lakum mbindee fi jublu leen ngir ne ay ustaas ngeen wala ay ulama ngeen wala ay intellectuel ngeen loolu bu mu tax wala xaw sakumul haddaaya wala boog ngeen won cee amee weccet boo xam ne den naan boroom xam-xam nga moo tax ni la koy joxe fa man ta'allama koo xam ne sàkku na xam-xam li ma qad zukira ci lii nga xam ne tudd naa ko ci ginnaaw fa sa yuhoo kooku jëfam day jaraa dana daw jëm ci fii hadmi diini yi ci mab diine ndak lay mujjee moom yàq diine subhanahu wa taala waliyaasu billah wa baa ate jaay na axiratuhoo alaxiram bi duniyaa jënd ko adduna wa daa ate sànq na sa yoxoo jëfam wax xaabate perte na sa yaa loolu jubloo jëfam joojee yëpp is ngir safqatun am sëq sa loxo tib mu rëy am sëq xarit ta jaaxaa boo xam ne yaakaaroon na ko xasirat perte na ko wa bay uxoo ak njaayam tijaaratun commerce boo xam ne ma rabbi xat du mën a fiisu wa ana man allamaxoo ka nga xam ne moo ko jàngal xam-xam jee nga xam ne da ci puukarew ak da ci jongante ka ko jàngal xad kaana laxoo ala istiyaanihi mi waana xad kaana mi waana moom de ma ngi ko doon jàppale ala xad kaana mu ngi nekk ak moom laxoo ñeel ko moom waa joojee mi waana di ko jàppale ala istiyaanihi ci mooy jumu mooy yàlla ci xam-xamam joojee faxu moom ka ko jàngal musaarikun laxoo bi dorre dana ànd ak dana bokk ak moom lor ya nga xam ne mooy xaar kooki ci kanam kaman mu ngi demee ni kaman yabbi usayfa ahlal makri mu ngi mel ni agresseur bandi reykatu nit boo xam ne xam nga li muy def nga dajeek moom jaay ko jaasi ju ñaw mu ngi mel ni jàngal koo xam ne dafay sànq xam-xamam ci façon yi gon loolu mooy li nga xam ne kiy wuti xam-xam buy door na ko moytu waaye ñeent yi mu la bëgg a wax ci kanam sëriñ bi daf lay wax ñeent yi nga xam ne moom la nit ki war a lal moom la war a fànnoo ngir uti xam-xam mu ne fal tax si doon na ngeen jublu arbaata indatidaa i taallum nee na ngeen am pas-pasu am ñeent yii ma bëgg a lim ngeen tàmbalee noonu sàkku ji xam-xam te fas loolee li kay tafoosoo bi la xudaa ngir ngeen réussir ci ak njub awaluxaa ba ca njëkk ci yooyee alxuruj min dalal mooy na nga deñ ak réer maanaam illettré na nga ci mucc na nga deñ ak réer xamee sa diine xam li ciy atte lépp looy def la xam li nga xam atte wasaani ñaareelu jubluwaay bi nga xam ne moo war a tax nit ki uti xam-xam naf u xalqi si jalaali mooy na nga amal nit ñi njëriñ ginnaaw boo jàngee ba pare na nga leen jëriñ ci sa xam-xam saalisuhaa ñetteel ba mooy al ihyaau lil ulum na nga dundal xam-xamu diine yi nga jàng na nga ko dundalaat yeesal ko mu gën a tasaaro rabiuhaa ñeenteel ba sëriñ bi nee na al amalu bil ma'lum na nga jëfee li nga xam li nga jàng na nga ko jëfe waaye bul def rek comme mbaa mu sévitaire mu ko waxoon ci ginnaaw Sëriñ Tuubaa wax ne li saydi saroqi baytaani huma yu rabbiyaani man xawaata fa huma nee na sama sang ba nga xam ne moom mooy saroqi saddoon na ñaari bayt yu am solo yoo xam ne dañuy yar ki nga xam ne maanaam laq na ak dégg ci lii mu bëgg a wax ñaari bayit yi dañ koy yar ba mu tegu ci yoon lu saroqi dafa waxoon ne man talabal ilma ku sakku xam-xam yu baaxil ulama dana ko puukare woo boroom xam-xam yi ku sakku xam-xamu njub boroom ko xam-xam yi danañ la puukare woo bi ilmihi ci xam-xamam boobee mu jàng aw li yu maari su faha wala rek nga mujj di dagg sant di wéranteeg ñi nga xam ne seen xel dafa dese
aw li yanaalal jaaha wala nga am martaba wala wàccuwaay inda naasi ci kaw nit ñi. nee na ku jàng xam-xam Serigne Touba nee na ku uti xam-xam benn boroom xam-xam yi di la puukare woo ndax sa xam-xam bu rafet ak sa ragal yàlla. wa illaa nga doon koo xam ne dagg santeeg wérante rek ngay def ak ñi nga xam ne seen xel matul muy nitu àdduna yi. wala boog nga am daraja ci kaw nit ñi puisque jàng nga imaam nga wala ustaas nga wala ulama wala intellectuel nga ak xam-xam bu mu mën a doon nga féete ko kaw nit ñi bu dee loolu rek nga ci jublu nee na baa a perte na binaarin ci safara wax wa moom zo iflaasin ku ñuy sësir la yowmal xiyaam wal iyaasu billah. kon sëriñ bi loolu la wax ci xam-xam kon ñu taxawlu foofu buntu bi cop insha allah ñu ngi sàkku mbokk yi ci Albustaan TV ngeen topp ñu leeralaat insha allah ci vidéo bi ci topp insha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullah.